mbokk yi noo ngi sant yàlla mi wax ci alquraan ni moom seen boroom mooy ki leen bind ci suuf. sunu maam aadama la si jublu waaye it teg ca toqante lu mani yu di mbooleem ku ñëw seen ginnaaw ba mu des moom ak Hawa ak ñam ca sette ku mel ni Isa ibnu Maryam daldi ni ginnaaw toqante lu mani yu mu def leen lumbu deret ginnaaw bu jaaree foofu ak yéen mu génn leen ci seen biiri ndey ngeen nekk ay xale yu ndaw ay liir waaye ginnaaw loolu mu def leen ngeen nekk ñoo xam ni da ngeen a dem nag ba majeur nag nekk ay magi jëmm daldi ni nag ginnaaw loola nag mu def leen ay paa ak i meer. ñoo ngi seede ni ca dëgg amul ku nu war a jaamu jaamu ga di jariñe ñàkk gaa jaamu di loo rek ku dul moom képp nag waree su koo bokkaale kenn waree su koo bokkaale leen. ñoo ngi seede ni Muhammad ibnu Abdillahi jaamu bi yàlla la waaye ndawam la lum nu yónnee moom yonantu bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni ñun jullit ñi moom bokkul ci ñun koo xam ni du yërëm sunuy xale wekk sunuy mag nee na kii moom xanaa mu xooli feneen fu mu bokk waaye ñun moom beddi nan ko ci sun biir ku dul yërëm xale yi di wekk mag ñi. mbokk yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala ginnaaw loolu ñun ñëpp nañ leen xam ni dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne war nañ koo sante yàlla ñun ñëpp te ñu bari si ñun duñ si bàyyi xel mooy borom bi subhanahu wa taala dal di ñuy indi ci kaw suuf waaye bi mu nuy indi ñu fekk fi ay waajur yoo xam ne ay jullit lañ ay waajur yoo xam ni ñoonu tette ci yoon wi ku nekk war nga koo sante borom bi. yàlla mënoon na laa dogal nga juddoo ci ñaari waajur yoo xam ni ay yéefar lañ yar la ci ak kéefar waaye yàlla dalaa booleeg ay waajur yoo xam ne ay jullit lañ waaye nga nekk ci société bi jullit mbokk yi lii ku nekk war nga ko sant yàlla waaye nag ginnaaw boo santee yàlla nag santal waajur yi ak kilifa yi nga xam ni ñoo la nàmpatal ci islaam ndax kat mënoon ngaa juddu ñu awale la ci weneen yoon kon santal waajur yi tamit nag mbokki jullit yi kon war nañoo yëkkati suñu loxo kon di ñaan borom bi subhanahu wa taala waajur yee kilifa yi ak ñi nga xam ni bin juddoo bin ñëwee ñoom lañ fi fekk ñu nekk ay jullit ñu wéttali ñu ci njullite gi ànd ak ñun tette ñu war nañ leen a sant ginnaaw buñ santee yàlla waaye war nañ leen a ñaanal borom bi subhanahu wa taala borom bi fay leen li nga xam ni moom lañ ñu defal ndax nag yonentu aslaam la mu waxoon leer na képp ku juddu ci ak njullit lay juddoo waaye ñaari waajuram nu mel ëllëg ñoo ko di def fa abawaahu yunassiraanihi aw yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi mbokk jullit yi waajur yi nekk ci kër yi sikki sàkk amul ci nii lu baree bari la waajur di def ci kër bala nga gaa xam waajur nekkoon ci kër ba si yàgg waajur wa dal di génn àdduna ñu suul ko ci suuf si nga dem ca kër ga doo fa fekkati waajur wa ci ngay xamee ni nag ndekete woo nag waajur nag am na solo ci kër. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci waajur am gum am solo ci kër mooy waajur day indi barke ci biir kër. yonentu asalaam nee na albarakatu maa akabirikum nee na ku bëgg barke na la leer ni barke bi mu ngi ci seen mag ñi loolu yonentu bee ko wax alayhi salaatu wasalaam nee na barke moo ngi ci mag ñi kon kuy wër barke kon dawal nga tatafu mag ñi. mbokki jullit yi mag ñi nekk ci biir kër yi dañoo am solo ci kër yi kër bu amul am ndox kër ga du neex kër gu amul xorom kër ga du neex. jamono jii ñu toll nii dund kër gu amul courant dañ naan kër ga du neex waaye mbokki julliti kër goo xam ne mag néewu fa sikki sàkk amul ci nii bokkut ak kër gu mag nekk rawatina nag bu dee magum islaam mag mu baax. mbokki jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni dimbali gi leen yàlla yi dimbali wërsëg wi mu leen di jox na leen leer ni ci ñu néew doole ñi la koy jaare ñu néew doole ñi moom buñ ko waxee ña ca jiitu mooy mag ñi ak gone yu ndaw yi ñooñu ñooy ñu néew doole ña ñu néew doole ñi nee na ci la yàllay jaarale dimbali gi muy dimbali waate ak wërsëg wi nga xam ni dina koy joxe. mbokk jullit yi bokk na ci màggal yàlla teral magum islaam
yonent bi alayhi salaatu salaam nee na inna min ijlaalillahi bokk na ci màggal yàlla ikraama di shaybati al muslim mooy ku dem ba bi jaaw ci islaam. allahu akbar mbokk yi kooku du ko ndaw de, kooku du ko ndaw. mag moo xam ni ci islaam la juddoo, yaroo ci islaam, màgge ci islaam, dem ba bi jaaw ci islaam, kooku xale bu koy fontoo da ngaa xamul, xale bu koy fowe da ngaa xamul. moo tax kooku fu mu la fekk boo koy nuyu jox ko ñaari loxo, boo naree taxaw mu toog jógal jox ko mu toog, boo dajeeg moom bala mu laa nuyu gaabal nuyu ko, boo dajeeg moom boo ko mënee tàllal say loxo tàllal ko say loxo mu ñaanal la. ndax mbokki jullit yi dañ ñi mag du yàlla waaye mag daa yàgg ak yàlla. kooku moytul mu lay mere, waxuma laa nag ngay dem nag bay tàngal ak xolam nag mu lay ñaan yàlla. kooku kenn du ko fontoo. mbokki jullit yi bokk na ci liy wane ay ngëneel yoo xam ni mag ci islaam am na ko ci islaam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ay wax yu bare ci mage ci islaam am solo gum am solo. moo tax nag mbokk jullit yi nag di ñaan fan wu gudd ak a baax cib jullit fan wu gudd. dafa am ñaari nit ci saxaaba yi koo xam ni dañ daan ànd ñoom ñaar foo leen musaana gis ñooy ànd. kenn ki moom ñépp dañoo seede ni kii mel ni moom jafe na, foo ko fekk day julli guddi, day woor bëccëg, day jihaad, baax ci ay waajuram ba nga naan lu mu doon, saraxe maam daan daal bunti mbaax yi daal bunt boo dem daanaka da nga naan kii moom kenn mënu ko ci. waaye meneen moroom mi moom ku digg doomu la rek bonul nag moom, waaye nag moom li kee di def moom wax dëgg nag moom defu ko. yàlla dogal ki gën a baax ñu dem xeex kooka dal di faatu, kooka faatu. bàyyil xel ni ci ab xeex la faatoo, te ko faatoo ci xeex kooku bokkute ku faatoo ci kawam lalam, kooku faatu dem dajeek yàlla. keneen ki ci des dund ba beneen at ma maanaam dundaat na ci kaw suuf am at faatu ci kawam lalam, moom jihaadul, moom daa faatu ci kawam lalam. bi loolu amee xam nga ni li xel di jëli mën naa am mooy ki njëkk a faatu, kooku moom wax dëgg nag moom xanaa nag moom moo war a ëppale daraja ca àjjana. kenn ci saxaaba yi gént gis leen ñoom ñaar ñooñu, xarit bi faatu woon daaw kii mujjee faatu gën kaa kawele kër ci àjjana, ëppale ko daraja ci àjjana. mu dal di xëy dem laaj ko yonte bi ni ko man damaa yéemu. mu ni ko lan la? mu ni ko waa diw mi faatu daaw moo gënoon a baax diw mii faatu démb, moo ko ëppoon lu muy def ci lu baax, ba pare moom dan kaa rey ci xeex. waa diw mii faatu démb dal di dem gën kaa kawele kër ma gis ka ciy nelaw. yonentu aslaam ni ko waaw loo yaakaar? yonent bi ni ko waa dama lay laaj, waa diw mii mujjee faatu ñaati julli la fi julli te kay fekkewu ko? mu ne ko bari na de. mu ne ko waa moom mii mujjee faatu ndax wooru fi weeru koor te kay wooru ko? mu ne ko kay. mu ne ko waa moom mii ndax saraxewu fi? waa moom mii ndax xeexu fi? waa moom mii ñaati yoon la fi wax subhanallah? waa moom mii ñaati yoon la fi tudd yàlla te kay defu ko? mu ne ko bari na kay. mu ne ko loolu mu def ginnaawam la ko rawe moom. xadis boobu li mu lay jàngal moo di ni ndekete woo loola nit guddale aw fan même bu dee benn fan la war na la koo jiitoo ci àjjana. moo tax ab jullit di war di ñaan yàlla fanu gudd. moo tax yonent islaam lan la wax? laa yatamanna ahadukumul mawt. nee na bu kenn ci yéen di ñaan dee, yàlla yal nag ma rey, yàlla yal naa dee, déedéet bu ko kenn ñaan, déedéet. lu àdduna jafe-jafe lu mu metti bu ko wax, bu ko wax de. mu ni wala yad'u bihi min qabl an yatiyahu. nee na bu ko kenn ñaan, na bàyyi boppam ak yàlla rek ba dee ñëw, waaye bu ko ñaan mukk. mu di yonent bi mooy wax, nee na ndax ku faatu sa jëf ju baax dagg na, arrêté na, dal di nag innahu la yazidu almumina umruhu illa xayra. mu ni ab jullit fanam wu gudd du ko dolli lu dul lu baax. ab jullit fanam wu gudd du ko dolli lu dul lu baax. mbokki jullit yi ci gàttal suñ jullit àjjuma gi ñuy waaj a julli nii, ki ko fekke julli ko ak ki faatu avant jullit àjjuma gi wax dëgg yàlla mënuñoo yem nag. ki faatu laata jullit àjjuma gi ak ki ko fekke julli ko mënuñoo yem. loolu moo tax yonent aslaam ni fan wu gudd du yokk ab jullit lu dul lu baax. yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Anas nee na sahaaba yi alaa unabbiukum bi xiyaarikum, ndax du ma leen wax ñi gën ci yéen? ñu ne ko ah kay. mu ni xiyaarukum
atwalukum a'maran ida saddidu mu ne ñi gën ci yéen mooy ñi gën a gudd ay fan, ñi gën a yàgg ci kaw suuf ñoo gën. nee na bu dee ni ñoo ngi def lu baax, bu dee ni ñoo ngi def lu baax. allahu akbar. mbokk jullit yi, sunu mag ñi nekk ak ñun ci kër yi, ak sunu mag ñi ni dajeel ci oto yi, ak sunu mag ñi ni faral di seet si, mbooleem fu la ab mag mos man di fekk, ci gàttal ab paa wala ab meer wala ku la mag ci diine, mbokk mi bàyyil xel bu baax a baax ni war nga koo teral, war nga koo teral, war nga koo respecté, war nga koo wekk. loolu yonent bi islaam noonu la daan def. moo tax mu ni bokkul ci ñun koo xam ni du yërëm sunuy xale, du wekk sunuy mag. mbokk yi, yow ki nga xam ni yow yaa ko mag yërëm ko, ki nga xam ni moo la mag respecté ko. wallahi bu àdduna bi ñëpp defoon noonu, waxuma la àdduna bi mais jullit ñi na def noonu rek, léegi société bi rek lew. yow kii yaa ko mag yërëm ko, kii moo la mag wekk ko respecté ko, ñépp dal di aw ci yoon. mbokki jullit yi, bokk na ci àq yi ñu leen yoreel ba tey mooy ñu jëflanteeg ñoom jëflante gu baax comme ni ko yonent islaam waxe. waaye bokk na ci àq yi nga xam ni war na suñu digganteeg ñoom mooy mag boo dajeeg moom waroo xaar mu nuyu la, yaa ko war a nuyu. yonent bi daa réglé ba réglé sax nag nuyoo kan moo ko war a njëkk a def. fi ne boo daje woon ak paata yi, yow yaa ko war a njëkk a nuyu. maanaam ñaar ñu rombante rek yonent bi wax na ci kan moo war a nuyu moroom. yow ki mag ak kenu mag bu ndajee ñoom ñaar, ki war a njëkk a nuyu mooy xale bi, moo war a nuyu mag mi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bàyyil ngay dajeeg mag di xaar yow mu nuyu la, wala di xaar mu jox la loxo. déedéet, waaxul nga dem jox ko loxo. boo koy jox loxo waay téye nga loxoom. am na ñoo xam ne dañ naan kii moom daa mën a jàmm sant. mbokk jullit yi, jàmm sant ci sunna la bokk. Anas ibnu Malik nee na yonent islaam boo ko mësaan a jox sa loxo, Anas mooy wax, nee na yonent bi boo ko mësaan a jox sa loxo, nee na yow boo rocciwul moom du rocci. nee na yow yaay dem ba rocc sa loxo, waaye moom day téye sa loxo bi. xam nga am na mag ñuy def loolu, téye sa loxo bi di ko yenn saa yi mu bës ko, bësa ndànk bàyyi bàyyi. loolu dafa bokk ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wan ka ni ka man dama laa yittewoo, waaye dajeeg mag di ko nuyu di geestu di xool fële, dajeeg mag di ko nuyu yaa ngay wax ak keneen, dajeeg mag di ko nuyu téléphone baa ngi ci sa nopp ku jaralu la sax yow nga coupé téléphone bi ba pare. yàlla seede na ni dal na ma ànd ak nit ñuy dem di seeti mag, ñu dugg ci biir fi ñu koy seete, toog ak moom ci néeg bi, téléphone bi sonné, mag mee ngi wax ak ñun, mag moo xam ni dëkk ba mu nekk imaam la fa. téléphone bi sonné mu génn téléphone bi fi ma toog ak moom, toog di wuyu téléphone, mag mee ngi jàkkaarloog ñun di wax ak ñun. loolu du respect, loolu du respect, loolu du yoon. wan ka ni ka lii ngay wax yitteel na ma. mag yenn saa yi nga toog ak moom, xam nga mag day wax rek ndeysaan, rawatina ak bu dee mag mu wéet nga xam ne kenn ñëwatul di ko wéetali, da lay wax yoo xam ne yow sa jëm bopp wax ji yow xamoo ci dara. sa maam diw nangam, sa maam diw, waaye loolu moo neex ci moom, fekk si ko ci li ko neex moom. waaye yow bul toog rek naan kii li muy wax man xaw ma ci dara nangam sànq. même buy wax loo xam ne yow yaa ko gën a xam, deel yëngal sa bopp di ko wan ni ka li ngay wax daf maa ñor. noonu la ñuy dundeek mag. loolu la ñu yonent bi alayhi salaam jàngal. moo tax mu ni mag bu dajee ak ab xale bi moo war a njëkk nuyu. bu la mag mi njëkkee nuyu nag baax na, waaye yow fexeel ba yow bu ko may fu mu la njëkk nuyoo, yow nga njëkk koo nuyu. waay jox ko sa loxo, waay boolee ko sa ñaari loxo jox ko. bu fekkee bàyyiwul sa loxo, bàyyi kook sa loxo yow, téye ko, bàyyi kook sa loxo, nga jàmm santeeg moom, waxtaan ak moom ba nga xam ni xolam sedd na ci yow, nga dal door a dem. dama ni loolu mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokk jullit yi, mag kuy wax ak moom war nga koy oowe turu rafet, turu baax. comme boo dajeeg ab paa nga war kaa woo, waa papa, waa sama ndijaay, xool ñi nekk sa ndijaay. yenn saa yi nga gis koo xam ne day dajeeg ndijaayam leng du xam ni kii sama ndijaay la. ndijaayam leng la du xam ni fi ne am na ñoo xam ni bu nekkee sa ndijaay nga ko ni pap dalay mere ci loolu, ndax day xam ni yow respecté woo ko, lijjanti woo mbokk gi. wala mu nekk sa papa nga ni ko ndijaay, kon lijjantil, kon xoolal kan nga war a wax papa ak kan nga war a wax ndijaay, waaye maytul nga leen di sàllaloo nag. loolu nag moom moo gën a yées moom. koo war a wax papa jaar ci turam, wala nga war koo wax ndijaay jaar ci turam, wala war koo wax maam jaar ci turam. mbokk yi loolu bokkut ak ni yonent islaam doon dundee. xam nga ni même saxaaba yi sax noonu leen yaroo. ki nga xam ne moo di Abdurahmaan ibn Awf nee na keroog ci Badr, nee na ci Badr bi mu sàppee ba war a jàkkaarloog yéefar yi, ba war a songoog ñoom,
yonent bi di defar sàppe yi nee na damaa jékki-jékki ñaari xale yu nekk sama wet séq ma nee na gone yu tuuti nee na ku nekkaa nga war saw fas nee na ma dal di ma xool sama ndijoor gis ab gone bu tuuti xool sama càmmoñ gis gone bu tuuti ma ni man tey fi ma dugg baaxul de xam nga ci xeex boo dendee koo xam ni du jàmbaar du wóor da ngay bëgg dendeek ay jàmbaar mu ni man tey fi ma dugg nee na ma jékki-jékki kenn ki féete sama ndijoor dal di may kobas dal di ni ma papa gis nga jaarul ci tuuram daka ni papa pour wane xale saxaaba yi ñoom noonu la leen yare nee na ma ka ni la bayka nee na mu ni ma damaa bëgg nga wan ma abu jahlin laa dégg ñu koy wax tamit xaw ma ko nee na ma ni ko abu jahlin gis nga borom fas wala taxaw te yor lu xonq la de gis nga ka mu ni ko waaw mu ni ko kookaay abu jahlin nee na ma ni ko waa yow looy def boo ko gisee looy def mu ni wallahi bu ma ko gisee dégg naa da doon xas yonante beeg di ko saaga ndax ba abu jahlin di xas yonante beeg saaga mën naa am xale bi juddoogul dégg naa da ko doon xas ak saaga wallahi bu ma ko gisee sunu ñaari yaram bu tampoo bu ñu tàqatlikoo kenn ki daa faatu nee na ki nekk ndijoor ci càmmoñ moom it yëgul ni kee wax na ma dara nee na mu dal di may kobas nee na ma kan lan la mu ni ma abu jahlin laa bëgg nga wan ma ko nee na ma wan ko ma ka ni waa loo koy def mu ni wallahi bu ma ko gisee buñ tàqalikoo daa faatu xoolal foofu lu ñu fiy jànge mooy xale yi biñ koy laaj dañ ko ni pap néewulu ko sax Abdourahman ibn Awf te xam nañ ni kii ab saxaabi la ndax xam ngeen ne Abdourahman ibn Awf nekkul saxaaba boo xam ni gars yi dañ koy gis duñ ko xam ndax ca magi démbay la bokk waaye teewul pap lañ ko wax pour wane ni ñoom sax dañoo xamul loolu bokk na ci yi nga xam ne moom nga war a def yow miy séddale waay booy séddale moo xam da ngay séddale attaaya moo xam da ngay séddale am ndox moo xam da ngay am looy joxe bu fa ay mag nekkee li gën mooy ñu njëkk mag ñi door a jox xale yi même boo nekkee xale boo xam ne da nga néey da ngaa am ab xam-xam wala nga ni yéey da ngaa maanaam daal am na daraja jun la jox mag nekk fa waay njëkkeel mag mi mag kenn du ko mag ci islam magam jullit kenn du ko mag ci islam ak loo man di yor ak loo man di barile ak loo man di xam magam jullit mënoo koo mag ci islam mbokkam jullit yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu jàngal dañoo mos di séddale ci jamono yonantu bi asalaam yonantu asalaam dal di ni ñi mag fekk boobu dañ doon séddale am ku nar a njëkkee xale yi mu njëkk jot yonantu bi ni ñi mag maanaam pour ni njëkkeel ci mag ñi ba pare ba ci saxaaba yi loolu lañ yaroo xam ngeen ni Abdullah ibn Omar bokk na ci ñi gënoon a muus ci saxaaba yi ab xale la woon nag xale bu ndaw la ndax xam ngeen ni Omar ibn Khattab mooy papaam bi Omar di gàddaay daanaka Abdullah ibn Omar mu ngi nekk ci di dox ay juróom-benni at soriwu ko kon xale la woon kon nee na yonentu asalaam daa mos a wax ni yonent bi daa mos a toog ci biir saxaaba yi ba ci yàgg mu leen ni am na genn garab goo xam ni xob yi duy ruus de dal di ni waaye garab googu misaalam jullit la maanaam jullit ay tuyaabaam ni muy nekkee ak moom ba mu dajeek yàlla daa war a mel ni garab googu mu ni garab googu ay xobam du ruus mu ni waaye yéen ku xam garab gi ci yéen nee na gaa yi naan garab gi day garab ak nangam la garab gi nangam la bu doon tey garab gu ne ñu tudd ko nee na yonent bi ni leen déedéet du garab googu de nee na man Abdullah ibn Omar mooy wax booba xale la mu ngi ci biir nit ñi nee na ma ni ci sama xel garab ak tàndarma la waaye nee na nanguwumaa wax nee na bi gaa yépp waxee kenn xamu ko nee na yonentu asalaam dal di ni innaha shajaratu naxl dal di ni garab ak tàndarma la waaye mbokk yi foofu lañ fay jànge mooy Abdullah ibn Omar xam na tontu bi waaye nanguwut a wax lu tax ndax baayam mu ngi ci biir jotaay bi waaye léegi boo toogee ci biirab jotaay ñu laaj benn laaj mag ñépp wax nan juum yow xale bi bokk na ciy teggin même boo xamee tontu bi bul tontu ndax mag ñi xis nañ wax juum nañ bàyyil noonu xam nga tontu bi yow d'accord mais Abdullah ibn Omar dani man xam naa ko waaye tontuwuma ndax mag ñi lañ ko doon laaj maanaam bi mu laajee mag ñi tontuwun nee na man ci laa bàyyi mbokki jullit yi bokk na ci yooyu mooy nga leen di ñaanal del ñaanal say waajur ba ñuy dund waaye ba ñu faatoo nag moo ci rawati bokk na ci moo tax benn waaye mos naa wax yoon tasalaam ni ko man kat samay waajur gaañu nan génn na àdduna waa man ndax mën naa leen a ndax waa ji day gis bis bu nekk ci alquran yàlla yool bi muy wax ci kii taxaw ay waajuram ki leen di dimbali ki leen di toppatoo yool bi ci yàllay wax mu bëgg am ci yool booba te ay waajuram gaañu nañ waa ji daa mel ni daa rëccu ñëw ci yoon tasalaam ni ko man samay waajur gaañu nañ waa man ndax man dama am ab yool ci loolu yoon tamit ni ko waaw dee leen ñaanal dee leen jéggalul boo amee loo leen saraxeel dee leen ko saraxeel ci beneen riwaaya mu teg ci ni boo ma nee jokk seen mbokk dee ko jokk mbokk gën daan jokk yow xam nga sa waajur ñan la gënoon a xaritool ci dëkk bi ñan la gënoon a jàppool ñan la gënoon a nekkal ñooña nga fexe ba
diggante booba loo ci man ci suuxat ka nga suuxat ka ba keraa ngay dajeeg sa waajur ëllëg. mbokki jullit yi nit ci dund gi ñetti étape lay romb bu dee aw fanam gudd na. étape bu njëkk bi day néew doole, bi ci digg bi day am doole, bu mujj bi day néew doole. moo tax yàlla ni allahu alladi xalaqakum min daafin thumma jaala min baadi daafin quwa thumma jaala min baadi quwatin daafan wa shayba. neen dama leen di bund ngeen néew doole mooy xale bi, après ngeen am doole, après ngeen néewaat doole, waaye néew doole ñaareel gi dani wa shayba. booba bijjaaw daa ñëwaat. bijjaaw bi boo lay wan ni ndax xam nga bu du woon ak bijjaaw bi nit day néew doole am doole néewaat doole, mën na faa nekkaat naan mën naa am kon ma amaat doole. bijjaaw bi moo lay wax ni la doole du ñëwaat. moo tax mag am na mag moo xam ni boo ko nee mbaa tene nga mu ni moom kay wér moom jeena tene nag moom yenn saa yi dinay am mais wér moom jeena. loolu shayba bi moo ko wax maanaam bijjaaw bi moo ñëw ànd ak ñaareelu néew doole gi. mbokki jullit yi ay martaba la nag li nga xam ne moo di ak mage ak nin leen di toppatoowe. ba ca gën a kawe te gën caa rëy te gën caa màgg mooy say waajur. wallahi meneen mag moo man di respecté, meneen mag moo man di topp, meneen mag moo man di raamala ka sukkala ka di ko toppatoo ka nangam sàngam te du say waajur. bàyyi nga buntu ba, bàyyi nga buntu ba ca sa buntu kër. waajur du moroom. moo tax dina yéeme lool koo gis ñu taaj waajuram naa dañ koy defar rek waajuram. mbokk yi loolu duy teggin sax wallahi duy teggin te jaaduwul. nit ku nangu ñu koy toog mook ay waajuram ñuy layoo. wallahi yàlla seedal na ni maa teewe fii ci Thiès gii ci tribunal bi xale bu jigéen bu fa toog ak waajuram ñu leen di atte ñoom ñaar waajuram bu góor. biñ leen attee ba atte bi jeex dañoo daal di jàpp waajur wu góor yu manote yóbbu ca prison ba, xale bu jigéen bi ñibbi dem kër baayam. allahu akbar. te moom moo porte plainte waajur wi, ñu andi waajur wi teg ko ci tribunal bi atte ko, jël waajur wi manote ko yóbbu ko. xale bu jigéen bi wëlbati ko waat dal dem këram moom. ma nga ni boo duggee sa kër papa gisoo su pap guddi jot nga fay say làmp mu lëndëm këriis mu leer la ni sa papa nga ca kaso ba, xaw ma nu sa àdduna di mel. mbokki jullit yi nit mënta am lu gën a kawee waajuram. nit mënta am lu gën a kawee waajuram. yonentu aslaam nee na boo bëggee àjjana demal ca sa waajur ya, nee na ilzam rijlaha fa thamma aljanna, ni mu ko waxee ci waajur wu jigéen. demal ci wetam àjjanaa ngi foofa. kon koo mën di respecté, koo mën di yëkkati, koo mën di naw, koo mën di yéemu, sa waajur a ci war a jiitu bala ngaa dem ci keneen. ndax nag mbokki jullit ku fi bàyyi sa waajur boo demee ci kër di nga fa fekk moom ku téye waajuram ak fukki loxoom. kon nan téye suñuy waajur kon mbokki jullit yi. mbokki jullit yi xool leen histoire bu yéeme bi am ci jamono yonantu bi alayhi salaatu salaam. yonantu bi mu jógee Madina ñëw Màkk di ko ubbi ci atum fukkeel ma ubbi Màkk mbooleem lu dooni xërëm ci kaaba gi ñu toj ko. xam ngeen ni Aboubacar papaam daa dugg ci islam te papaam mu ngi woon Màkk comme que mënta dem Madina ndax mag la moo xam ne daanaka sax gisul. Abu Quhaafa. Aboubacar bi yonent bi ñëwee ba toog ci kaaba gi ba mu toj xërëm yépp ba mu wër kaaba gi ba def li muy def, Aboubacar daal di dem kër papaam jëli papaam fekk booba papaam dugg na ci islam. Aboubacar daal bi muy ñëw da koo boot, dafa boot papaam. papa ji amatul tànk. bi mu ñëwee ba ci yonantu asalaam dal di wàcce papa ji ni yonantu bi alayhi salaam sama papa ngi nii ñaanal ko lan la ko yonantu asalaam wax. daka ni yaa Ababakar hala aqrarta rajula fi baytihi li natiyahu. Aboubacar tee nga woon a bàyyi paa bi ci kër ga ñu fekki ko fa. xoolal ko toll ni yonantu bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni ci loxoom la yàlla teg teraangay àdduna ak àllaaxira. mu wax Aboubacar ni que mënoon ngaa bàyyi góor gi kër ga ñu àndandoo ñun ñii dem fekki ko ci kër ga. lu tax yonentu aslaam dafa gëm ni mag mii magum islaam la. mu ngi nii bi jaaw nekk ab jullit nekk ab mag Aboubacar mii mooy doomam man li may nekk ab yonentu ak fi ma yàlla man di teg fépp
maa war a déplacé wu dem fekki ko kër ga. Aboubacar ni ka misluka yu'ta ilayhi wala ya'ti ila ahadin, ni ko ku mel ni yow dañ koy fekk si waaye du fekki kenn. gis nga moom i tontu lu rafet la mu ko tontu. mbokk jullit yi ba ci sax bu la waajur yi digalee ak mooy yàlla, waajur yi nee nan la moyal yàlla, yàlla nee na bu ko def. yàlla dani fala tuti'huma, bu leen topp. yàlla neewul lànkal de, xoolal wax bi mu ko xoolal ni mu ko waxee, bu leen topp ci loolu. maanaam pour wane ni am na leneen loo ko mën a toppee mais lii bu ko ci topp. neewul beñal, mais dani bu leen topp pour wane ni ñàkk toppe gi nga koy ñàkk toppe man ngaa am ay yoon yoo ko jaare. au lieu que mu la di defal nga ni ko lànkanaa defuma ko, mais amal yoon yoo ko jaare ba bañ a def mooy yàlla googu, mais mooy yàlla gi moom doo ko def. moo tax mu teg ci ni nag wa saahibuhuma fi dunya maarufa. mbokki jullit yi ñii ñooy magi islaam yi. kon mbokki jullit yi lu ko commencé tey koo ci gàttañ lu woon fexeel nga gaaw. bu fekkee say waajur a nga dund gaawal liggéey àjjana ci ñoom bala ñoo dem. bu fekkentee ni waajur yi dunduñu gaawal liggéey àjjana ci ñoom bala nga leen a fekki, mooy ñaanal gi nga leen di ñaanal. waaye mbokki jullit yi képp koo man di dajeel te mu nekk magum islam waay jox ko cër respecté ko. nekkul ni moom mii moo tax, waaye islam moo ma digal ni kii daa kaa war a respecté nga doon ko respecté, maanaam def ko ak jaamu yàlla subhanahu wa taala. kon yal na borom bi subhanahu wa taala yërëmal ñu sunu mag ña nga xam ne ñoo nu jiitu ji, waaye rawatina ak sunu mag ñi nga xam ne ñoo nu tette ci yoonu islam wii, yal na yàlla subhanahu wa taala fay leen tuyaaba jooja. mag ñi nga xam ne ñoo nu giide, ñoo nu teg ci yoon, ñoo ñu daan digal julli, ñoo ñu daan digal jàng, ñoo ñu daan digal. mbokk yi mag ñooñu mbooleem luñ ca man di amee yal na leen si yàlla jox seen wàlla. waaye mbooleem ku génn àdduna nekk ab jullit yal na yàlla yërëm ko, yal na yàlla dogal sunu dajeeg ñoom nekk ca jannaatun tajri min tahtiha al-anhaar. yal na yàlla yërëm sunu mbokk yi génn àdduna, yal na yàlla tàppe xoli jullit ñi, yal na yàlla musal leen ci ak féewaloo, yal na yàlla dàqal leen seytaane, yal na yàlla ràbbatle xol yi, yal na yàlla mbugal mbooleem koo xam ne da ngaa pere pour jële fi jullit ñi, yal na yàlla ràbbale xoli sunu gaay yeey jihaad fële ca Palestine. yal na yàlla dogal balaa yàgg dara jullit ñi dugg ca jàkk joojee di fa julli ay julli comme nañ koy jullee fële ci Makkatal Mukarrama. yal na borom bi subhanahu wa taala dogal mujj gi nekk ndam loo xam ne jullit ñi ñoo koy am. allahumma aslih daata baynina wa allif bayna qulubina wahdina subul assalam. rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. allahumma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.